asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax waa Kémane Walo TV siyaare ñëw suivre chaîne bi yëpp di suñu mbokk di leen baal àq ci koor gi di leen siyaare waat bu baax a baax nag waaw ñu ngi jégalu ci géej gee gis ki ndax ñu ñuy laaj foo nekk ak yooyu yëpp ak ñi commentaire naan kenn mun laa wax ba jot la li ma lay wax sax soo di vidéo yi rek seen ñaan nangu ak ku soñoon kuy liggéey ku soñoon saa ñu la woowee jot la dëgg yàlla waaye ñoo ngi koy jégaluwaat bu baax te nag indi leen benn nopp boo xam ne day rataxal diggante neexal ko nga nekk ci diggante bëgg diggante bi neex lool ñooy kuy sëy mooy diggante boo xam ne parce que chaque jour li may wax dafa mën a dégguñu ma chaque jour ñu may woo kii laa nekkaloon ñu ngi koy maye wala kii laa nekkaloon bàyyi na ma te fekk maa ngi leen di wax ne diggante boo nekkee diggante dangay fexe mu ratax neex ba kenn du ko mën a jël say loxo moo gën nga bàyyi ba jaan ci dem nga topp ci watas bi lu ne nga def ko ci waaw loolu daal moo gën lépp te nag yomb na defe naa lii may wax saar yi koy liggéey yëpp man nit ñi mën nañ ko saar yi boo defee kun bismillahi rahmaani rahim fallaxi la ak naasi kun bismillahi rahmaani rahim da ngay bind xula amosu bi rabbil falax nga def nii min sari yii ba ila axiri aaya bëgg moom mu gudd min gi nga dugal ci sa tur yow mi nga xam ne yaa bëgg nga dugal ci sa tur ci mimi fallax yi yow mi nga xam ne yaa bëgg nga dugal ci sa tur ci mimi fallax yi nga xam ne nga bëgg mu topp la wala ko xam ne kooku nga xam ne yow yaa ko bëgg diggante bi neex kooku nga bind naasi qul a'uuzu bi rabbi naasi nga ubbi mimi naasi yi dugal ci turam ku nekk ak fooyam fu nga jël benn fooy bi taqale ci lem pour maam jël mimi maam nga jël sax lem bi toq ci mimi bara nga jël beneen fooy bi taf ko ci yaa ma dégg taf si ñaari fooy ba ñaari fooy tappaloo ngas ko suul ko fuy tooy insha allahu taala ni lem neexee noonu seen diggante noonu day neexee ni ki taqalee lem noonu rite ko ci ba mu neex soobu suñu borom da nga gis jafe-jafe yëpp wàññeeku waaw parce que am na noob yoo xam ne day defar lu baax am na ne noob yoo xam ne comme te yu critique dafa am noob yu koy liggéey waaw nit ki nag mënoo joxe sa lépp waaye nit ki am na lu mu lay may da nga xam ne deseetul dara parce que doxoon naa fi noob la bisa noob boobu noob bu yéeme la bisa boobu parce que ku nekk nga mën a envoyé naan ma xam naa kii ne ku nekk di envoyé di wax ñi naan lii parce que saa yu mu dugalee yenn noob yi rek ñu bëri dañuy réagir sëriñ su bëri dañuy réagir xam ne dugal naa mbir loolu nag yéen ko moom beneen bi mooy li may wax toujours rek doomu aadama bi ki la war ne la xam-xam a ngi nii ak ki nga xam dafa toog rek naan la ñëwal te wanu la xam-xam wax dëgg yàlla boo leen yemalee yow yaa ko teg sa bopp parce que am na ñoo xam ne soo leen ñaan loowee yaa ko def seen bopp yaa ko def sa bopp parce que kii da laa bindal wan la ne la xam-xam a ngi nii kii nag danañ la ñëwal maa ngi xam-xam waaye gisu xam-xam ba loolu nag mënut a yem ki la woon àjjana ak ki ne la boo ma toppee ma dugal la àjjana defe naa ne ki la woon àjjana ba nga gis ko kooku ngay gën a gëm kooku ngay gën a topp waaw ndax ñaati yoon bëri naa fi xam-xam yu may dugal yu bëri ñoo xam ne nit ñi dañ koy def gis ko te bëri na si ñoo xam ne li ñuy def xam nga am na ñoo xam ne maa mën nañ laa ñooñu dëgg la bu ñu dugalee dara mën naa gën a siiw waaye dañ lay topp yow mi nga xam ne xam-xam ngay joxe ak lu wér billee dañ lay topp li ngay wax ak li ngay dugal ñu si liggéey parce que ay jet am na si ñoo xam ne jet yi ñuy dugal mën lañ gisee may dugal jet ñu dugal ko waaye man leeral ma ne jet yee du dara mu dugal naa fi jet yooyu xum weret dóor weret këru weret nay weret dul baawam dóor weret wele safi lam sa bal sukkar njéema daan ma wele ndoddim yooyu xam ne ay fas pël la ak ko iti ko àlla ko sàkkiti ko àlla ko naak àlla meere loolu boo ko tiflee ci dem sangoo ko doomu aadama du la mën a liggéey yooyu yëpp lañ gis ku nekk di def nii ku nekk ak i nuyoo nañ buñ dee xool maanaam nañuy xool date bi ma dugal man ak date yi ñuy dugal da ngay xam ne ñoom ñi si ëpp téeméeri personnes yi ñuy roy ci li may def waaye loolu nag sant yàlla la waaye damay bañ ñu jaawale ko rek am ñu ko gis yaakaar noonu la fekk lu noonu
am na si vidéo bu ma dugaloon nuyu Amran Namran dagg naa benn baat bi ma daggoon xam naa dinaa ko dugal fan yi bi ñu eggee ci 20 abonnés ama 20 000 abonnés bu soobu suñu borom dinaa ko yeggale parce que comme gars yi dañuy ku nekk dañuy piraat xam ni ñuy def bu soobu suñu borom ñu ngi leen jéggaluwaat bu baax a baax nag waaw jéggalu bu baax di wax bu leen fàtte abonné seen Kémé Wala TV jéggalu ci wax jéeg yëpp rek waaw am na mbirum yokk awra buñ dugaloon sax ku nekk di wax waaye loolu bokkut ak comme ñun bokkut ak li ñu liggéey carrément loolu lañ ko wax nga xam ne maanaam dina la dimbali ci wàllum kattan nag yooyu waaye bi nga xam ne da koy yokk comme bant bi ñu yoroon ak bi nga xam ne dañ koy liggéey ci wàllum sémmiñ nga xam ne day wooyu ne sémmiñ liggéey bi jaaru yoon yooyu yëpp bokkuñu waaw waaye ñu bëri xam nañ ko it ñu ngi leen di siyaarawaat bu baax nag jërë ngeen jëf